soxna Amina ñaari at bi ñaari at yi matee soxna Amina moom it di dem benn tukki bu mu doon def moom it ci Madina ñi nga xam ne ñooy ay ndijaayam ci Banu Najjaar yóbbaale woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggu na ñaari at yi matee baayam di Abdullahi soxna Amina moom it di dem benn tukki bu mu doon def dem na sax ci tukki ba am fa weer bi muy wàññi ko nag ba toll ci béréb bu ñuy wax Abwa fa la ko tawat daanele moom waajuram bu jigéen woowu tawat jëti koo bàyyi ba far yàlla jël ci bakkanam yéen sallallahu alayhi wasallam toll ci juróom benni at keroog jooyu na ci jooyu metti ndax jirim bi nga xam ne dafa xàmmiwul yaayam ndax bi yaayam di faatu dafa nekk xale bu xàmmiwul dara kooku ak njirimam léeg-léeg du metti ci njëlbéen ndax moom ku mu xàmmee ci ay loxoom rek kooku day jàpp yaayam ku mu xàmmee ci loxoom rek ci góor wala jigéen yëg-yëgu bàyyi ak yaay ngay am ci ñoom waaye bi soxna Amina di nelaw boo fekk na ko ci juróom benni at te ni ko yàlla bindi woon moom daa teeloon amu xàmme moo tax xaw na caa jooy yu xaw a day waar fekk àndoon na ak soxna su baax ñu koy wax barakatul abashiya ñu koy wax ummu ayman boobu moom la soxna Amina ànduloon moo dellu si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi ko màgg bi xibaar bi siiwee yonente bi ñibbisi àndul ak yaayam ñu yëpp ne dafa faatu keroog ña jooy bari na lool kenn mënu koo xool koo xool rek sa yoron koy tuur koo xam ne sa baay sax xamoo ko fekkoo ko ci kaw suuf nga ñëw diir bu gàtt rek sa waajuru jigéen moom it daal di dem mu diis lool ci ñi ko xamoon Ummu Ayman téye ko loolu ci juróomi fan daal koy jox maamam Abdul Muttalib Abdul Muttalib moom it bëgg ko fonk ko lool taf ko ci boppam yemaliwu bopp dara ba taxaw moom lool Abdul Muttalib fi ñu ko daan lalal ci keppaaru Kaaba gi nga xam ne fi lañ ko daan tegal ak toogoom ak wisaada njegeñaay bi ñu ko daan tegal nga xam ne dañu koo fonkoon lool muy xaakim bi nekk kilifa Quraysh ñu jox ko cër lool nga xam ne wàccuwaayam dañ koo bàyyi woon xel toogoom kenn dawu ko jege ab bis nag sëtam boobu di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëw rek jégget jaar ci kaw toog li laytaay dem toog ca kaw fa mu daan toog ca njegenaayam ba ña ko waroon ci seenu ñàkk xam ñu daal di gaaw profitoo yëkkati ko wan ko ne waroo toog fii mu daal di xaw a jooy tuuti bi maamam dikkee gis ko mu jooy rek dafa tàng man abka waladi Muhammad loolu la wax ana kan moo jooyloo sama doom ji daa nga ci jër yëkkatiwaat ko teg ko ci place bi ne leen kii bàyyi leen ko xel yàlla namm na ci moom mbir mu rëy sha'nun azim ndax fekk am na benn raahib bu ñu daan wax xiisa moomu raahib la boo xam ne mas naa wax Abdul Muttalib ne ko kii nekk yonente xeet wi lay ci yow lay bàyyi ko loolu nag bàyyi woon na ko xel diir bu yàgg na nga xamee ne bu xayraa noonu la joxe woon misaal Abu Talib ca ba mu àndee moom ci tukki ba ca Saam lu jiitu loolu it Abdul Muttalib raahib boobu ñu wax xiisa joxoon na ko xibaar ci ne ko yonente xeet yi ci yow lay bàyyi ko moo tax mu bàyyi woon xel moom it ni ci sëtam bii lay bàyyi ko waaye Abdul Muttalib moom it ñaari at rek la ko yor feebar daal koy tëral mu xaw a ñàkk yaakaar ci boppam itam jéppul ne dana jóg mu woo Abu Talib mi nga xam ne mook baayam ñoo bokk ndey ak baay ndax Abu Talib ak Abdullahi bi jur yonent bi ñoom ñoo bokk ñaari waajur mu daal ko koy dénk ko damaa bëgg nga fonkal ma ko te jàppal ma ko te téyel ma ko ndax yaakaaruma ne danaa jóg ci sama taraay bii Abu Talib dégg wax jooja téye ko Abu Talib boobu moo jur Sayyidina Ali bi Abdul Muttalib nelawee mu def la mu ko dénkoon jël yonent bi teg ko ci kafaalaam di ko yor te fekk Abu Talib boobu moom it dafa ñàkkoon lool te bari njaboot dafa néewli woon ba noppi bari njaboot
waaye bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàbbee ci kafaala mu war koo yar rek la ko suñu borom sotti wërsëgu yaatoo muy li ma wax léegi ne rek loxo yu mu dugg rek wàccee ca barke waaye bi nga xamee ne Abdul Muttalib nelaw na fan yooyu moom it yonente bi daf koo jooy ba doy na waar yéex na koo miis ndax maamam jooju de Abdul Muttalib fi mu ko féete woon ci mbëggeel ak yërmande saa boo xamee ne yonent bi dugg na néegam ci néeg maamam jooju de Abdul Muttalib saa bu taxawee ci lal bi rek jooy saa bu taxawee ci lal bi rek day mel ne xelam day dellu ci moom bu baax ak na mu ko daan fonke ak na mu ko daan def ay ronkoñam tuuru mu jooy lu yàgg ngir mbëggeel gi amoon ci digganteem ak moom waaye tamit Abu Taalib yor ko moom it def ca itte lool yor ko moom itam ab diir benn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam egg ci fukki at ak ñaar yooyu ba ci tukki boobu mu àndoon ak moom dem Saam boobu ba Abu Taalib di dem sax programme toon ngir yóbbu ko waaye bi mu waajee la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal daal di jooy ne ko koo may bàyyee man ëmma yaay ëmma bàyyi ana kan nga may bàyyee yaramam daal di daw nag waa koy waaj boo daal koy yóbbaale ci tukki booba ca noona bañ demee ca lañ dajeeg moom it raahib boobu nga xam ne mooy Buhayra moo ko waxoon ne ko ñu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gis màndargam nubuwwa bi ci moom la ko yee ci wax nga ko ne kii nga àndal soo yeboo nga wàññi ko delluwaat ak moom ndax ragal naa ne mooy doon yonent xeet wi te ñii buñ ko xamee mën nañ cee saaki pexe wala yu mel noonu ba nga xam ne tukki boobu daal ñu bisiwaat ak moom wet googu dañ ciy teg suñu baaraam foofu rek ci li jëm ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ak njëlbeenam li mu fi bëgg a wane rek foofu mooy njëlbeen gi ni mu baree ay mbir xamoo sa baay sa yaay diir bu gàtt mu dem nga nekk ak jirim sa maam diir bu gàtt mu dem bàyyi la di dund jafe-jafe yu baree bari mu mel ne ay nattu la waaye booba suñu borom dafa mel ne moo jiblu rek téyal ko boppam moo tax ginnaaw bi wax na ko ci alquran alam yajidka yatiman fa awa wajadaka daalan fa ada wajadaka ailan fa axna ne ko ne kon fa amal yatima fala taqhar wa amma saa'ila fala tanhar waaye wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis ngir jàll rek ci mawdu bi dëgg-dëgg mooy bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba jotal indi laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi loola kenn ku ne xam ne Màkka njëlbéenoo na ak xat waaye mujj na law bi mu demee madinatul munawwara lislaam dem na ba daanaka xaw a daj àdduna ci yooyu jamono ba egsi fii ci soowu jant bi ñu nekk muy Afrique ci tënk rek ndax bu ñu bëggee wax fi lislaam jaar ba dugg ak fi mu ñëwee nii loolu rek mawdu la waaye daal ba li ci mag ñu baax ñu jote ñi njëkk jot ci lislaam ci réew mi wax dëgg jàmbaar lañ ndax tëye nañ kalimatu laa ilaha illallah tëye nañu itam alquran def ca lañ man ba borom jikki jël ko muy Cheikh Ahmadul Khadim moom mi wax ne suñu borom moom la na ko alquran moom ko sax ñu dikkee laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi jooju mu bind ci jàngale ci yare ci tarbiye ci tarqiye ci yëkkati ci raaya lislaam lool na mu ko mébétu woon te wax ko rek noonu la ko defee lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmadu nga xam ne lu set wicc la ñu andi te it moom la ñu bàyyi waaye day def ne nit yàlla li ci gën a bari buñ ñëwee ci jamono ba niit ko itam buñ demee diir bu yàgg rek seytaane day baaxoo jaaraat seen ginnaaw di jéem di xajamal ak di jéem di lëndëmal di jaaraat ci xeli nit ñi ak seeni xol di leen lëndëmal ak di leen xajamal ngir bëgg a muur dëgg googu ba dootuñ ko gis looloo tax yeesal bi am bi nga xamee ne sëriñ bi am nañu ginnaaw ci zahir ña nga xam ne ñoom la yaroon te def ci ñoom leer ak xam-xam téye nañu mbir yi bu baax ñoom it def ca la ñu mën lépp
ñi ñëwaat it xañ na ñoom it def nañ la ñu mën lépp ña ca topp it def nañ la ñu mën waaye day def na lu mu gën a yàgg rek mbir yi di gën di am ab rax di gën di soppiku ndax day dem ba toll foo xam ne téye barke bi da leen di gën a yomb téye leer bi ndax nit yàlla bu dee ba mu yàgg suñu borom moo koy wane gi muy wane yàlla day dem ba yàgg suñu borom wane ko moom su ko suñu borom wanee nag nit ñi dañuy def këlëb ci kawam fu ne la ko nit di dikkale ngir bëgg a xàcc lépp te nit fu mu dugg fa ak bagaasam nit lu waaye baax le rek da nga ko koy indil ngir bëgg goo ko bëgg ak goo jeex ci moom looloo tax day mujj seeni bërëb lépp nekk fa te fekk sax ñoom amuñ ci soxla waaye loolu buñ ko wanee ginnaaw day teraanga ji suñu borom mayeetu du ko nangu daf fay des di dem waaye ñiy ñëw ak ñi ñëw day dem ba mujj am ñu ñëw ñoo xam ne téye barke bi moo leen di gën a yomb téye leer gi ndax jaamu yàlla ak sàbbal yàlla bu wér mooy tax leer gi taa ci yow ne fi waaye soo toppee adduna si rek sàggane jaamu yàlla gi sàbbal yàlla gi leer googu subaa day tuxu subaa nag laay lëndëm bu seytaane dikkee lu bari daf koy mën a lëndëmal loolu mooy indi lu bari réer ni ko sëriñ bi waxee nee na la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak la saxaaba yi nekkoon ak suyuux ya nee na nëbbu na ci nit ñi li kasratil jahli ala naas ixtafa loolu mooy dem ba nit day jóg bëgg a jëm ci yàlla te du xam fu muy jaar ndax du gis ku ko teg ci yoonu leer war koo mën a womat ci dëgg ak njub te nit bu xasee ak iraada ba bëgg yàlla bu gisul ko womati faaw mu tañaxu di làmbatu lu ne ko baax na rek da cay jéem di nat na bi bu ne ko tur yàlla bi baax na da ngay gis mu jël ko di sikkar dañ ko wax rek ci lu baax da cay def te fekk lenn lu ci nekk dafay laaj nga am ci kilifa te kilifa doon kilifa gu mat kilifa nga xam ne la ngay def moo la koy digal ca na muy toll ak waxtu woo koy def waaye soo làmbutoo rek necce bu yàggee xaal yam làmb bu tàmbalee feeñ ci yow da ngay jaxasoo dootoo xàmme sa bopp ak leneen su boobaa loolu mooy jur lu bari mën nga koo woote ci sa bopp fu bari mën nga faa eggale sa bopp te ci ay gént rek lay tege ak i xayaal waaye lu bari mën nga koo jàpp ne daane ci yow te fekk néew fi da ngaa jaxasoo rek fekk boobu boo amoon kilifa gu mat kilifa mu teg li ci yoon loolu doon la dal su fekkee am nga kilifa it te fekk wax dëgg lam doon matu ko it fa mu ne rek la lay jëm moo tax da nga gis leen yoo xam ne ñoom it danañ topp yu mel noonu ba mu dugal leen foo xam ne ci yeneen la leen di dugal ci wahdatul wujud la leen di dugal wala yu mel noonu wala kulli yi nga xam ne dañuy jàpp ne lépp yàlla fépp yàlla ñëpp yàlla loolu lépp ñàkk a am ku xam fa nga jëm te xam fa te mat fa mooy tax lu bari nga mën caa dal su ko defee loolu dana tax lu bari mën nga ko woote di ko wax te buñ xoolee alquran ak sunna duñ dëppoo mu doon wax yu kenn mënut a dégg loolu mooy waral ñu bari xaw a ëppal ci ay waxin ak i jëfin yu bari na koy waral rek làmbatu mbir yi ba seenum xel soppiku moo leen dugal ci wax yu bari ak jëf yu baree te mbir yi kenn du ko làmbatu tey jii boo fekkoon benn saydaliya pharmacien nga dem dugg yóbbaale sa bitéelu ndox ñu ne li fi nekk lépp garab yu faj la ngay dajji rek di naan ambulance lay jël si te pourtant wax nañ dëgg la fa nekk lépp day faj waaye nag danañ laa tegul ci ni mu laaj ci norme yi li la dal lan la gan garab moo ko war a faj nan nga koy jële ci ban waxtu ak lañ ciy jël lu muy toll ñàkk a tege ci yoon woowu suba moo la lor ci garab yi te fekk faja ko tax a jóg yoonu yàlla it noonu rek la mel ngir nga bañ a saaraan wala nga bañ a dugg foo wërta dugg lim laaj rek mooy nga am kilifa te muy kilifa gu mat kilifa soo amee kilifa gu mat kilifa daf lay taxaw ci zahir di la taxaw ci baatin te du la seetaan ci dara lum la war a tere la ko lum la war a digal la ko yi muy jaare ci ishaara nga xam ne da lay junj rek junj yooyu tam nga jéem koo dégg te xam ndax bare yoo xam ne léeg-léeg xaj na du lu ko bëgg a wax direct waaye da lay ishaara boobu jàppal ne yaa ko moom te nga jàngat ko te jéem koo téye bu dee ndigal nga góor-góor la ca bu dee tere nga bàyyi kilifa gu mat kilifa noonu lay taxaw moritam ci lépp ba nga xam ne bëgg gi nga bëgg suñu borom moom dana la wommat ba teg la ci loxo yooyu da nga jege sa borom te da nga mën a am ngërëmam
loolu tax kilifa gu am kilifa mat kilifa am solo lool suñ ci doon jël misaal suñu kilifa nun loolu lañu fekk ci moom mu doon ko mat kilifa di la wommat ci zahir ak ci baatin di la ci jàppale di la taxaw ci biir ak ci biti du la seetaan ci dara looy def lu dul noonu sax léeg-léeg du la ko nëbb day xëppati wax la ko mu leer nañ ngir bu dee loo war a bàyyi nga bàyyi ko bu dee loo war a jëfe nga jëfe ko bu ma ci jëlee misaal ci sama bopp te loolu moo nekk ci ñëpp ndax taxawaay bi ak toppatoo gi benn la ñëpp la taxawoo noonu may fàttaliku jamono boo xam ne booba maa ngi njaareem di jàng nekkoon ci kër gu mag ga ci kër soxna dafa moom sëñ Modou Moustapha kër yu mel noonu ñaare di yomba am ay saa bàjjan ay xale yu jigéen yu fa yaroo yu mel noonu ma ñëw bis siyaare si ko jóge njaareem ñëw jàmmante nuyoo ba pare ba mu wax ak man ba pare ba may bëgg a jóg mu daal ma téyewaat ne ma boo delloo jigéen ñooñu nga xam ne da ngay faral di bokk ñëw jataay na nga ko dakkan te doxale sa diggante ñoom kersa te xam ne ñoom dañuy dox képp ku jëm ci yàlla fekk booba ñooñu waxtu yi may wàcc bëccëg gi diggante 1 heure 2 heures 3 heures waxtu woowu ñoo bokk genn garab gu ñuy toog waxtu woowu ñoo bokk genn garab gu ñuy añee ñoo fay bokk toog ba sama heure gont bi te maanaam musta xam ne sax man nekk naa faneen furul ca biir daara ji waaye loolu laajuma ko daf maa wax dama boo delloo jigéen ña ngay toogal jataay yooyu na nga ko bàyyi ba ma gisee damaa tuxu bàyyi kees googa dem ci geneen kees gën a ca penku ba di fa toog muy kees googu nga xam ne ca la teenu raxma nekk teenu ramadaan dafa am teen boo xam ne bu weeru koor masaan ñëw day fees ci jamono si Amadul Xadim teen boo xam ne bu koor masaan ñëw day fees ba pot lañ koy tànt ñu tuddi ko ramadaan baneen bi damaa jibloo wane rek taxaw gi ci saayir ak ci baatin boo xam ne ñibbisi naa nekk Tuubaa am bis boo xam ne damaa seeti woon sama benn mbokk daara boo xam ne ñoom bokkoon nekk Njaaréem àllarba ci guddi ma dem seeti ko këram ci waxtaan ak moom muy wax moom tamit ci mbirum sëñ bi ak yu mu ci dégg yu mel noonu di xaw a critiquer mbir mi may weranteeg moom werante wu xaw a xoromu te yàgg ma xëy ci alxames ñëw siyaare si ko bi ma ñëwee nuyoo rek mu tàmbali dama bàyyi leen dox bi ak wax ji te xam ne tëlu leen dama dox bi ak wax ji ba leen ko te xam ne tëlu leen nga xam ne keroog sax waxut ak man la neen loolu dong la répété ay yoon rek daal di ñaan mu doon yar yu méttee métti waaye nag ma dégg ci ndigal lool daa ciy jóge man xam ne tuloo ko way xasa koy tagg sama yoon nekkatul ci yooyu kon gis nga ni mu lay taxawoo ci boo nekkee ci lu noonu mu wax la ko wax jooju bu la ko waxut direct ishaara la koy ishaara bi tam dee ko jéem a xam te di ko jàpp ndax bari na loo xam ne suturaa tax leen dana koy ishaara rek ishaara bi téye ko waaw lu ñu wax rek moomale ko sa bopp wër sa biir jeex jàpp ne yaa ko moom ngir ndigal la nga jëfe ko tere la nga bàyyi ko ci noonu ñu lay yare ci noonu ba doo déborder ci yenn mbir yi même boo demee ba egg ci yenn mbir yi it noonu la ci téyewaat ba dee ba suñu borom tàmbali di feeñal ci yow ay mbir itam dana la téyewaat ba nga xam ne mbir itam nii la waaye du nii ndax ci li ma jàppaat te fàttali ko lépp te ma jibloo leeral rek am kilifa ak déggal ko ni mu amee solo jamono yoo xam ne demaan nañ ba egg ci suñu borom ci coobareem ak mbaaxam ak yërmandeem mu tàmbali am yoo xam ne gis naa ne mi ngi koy feeñal ci nun ci lu ñuy xam wala lu ñuy gis ci coobare suñu borom yooyu ca yooyu jamono lu ci bari bu fekkee dama cee wax nit mën naa ko ko wax wala ci fi ñu toog ma wax ko danaa gis nit jamono yooyu mu ëmb ma xam ne doom ju góor la am wala ju jigéen mën a sax xam bu juddoo nga xam la cay topp léeg-léeg sëlmal naa timis nii wëlbatiku koo xam ne sax rekk la ci man tollu na diggante ma wëlbatiku si timis sëlmal geesu gis ko rek daal di gis ne doom ju góor la ëmb te sama tur lay yore
ma daal di xaw a jaaxle daal waaye léegi kii kon xanaa borom kër bi dama ko nar a tudde waaye yàlla dogal bi mu juddoo sama waajuru góor lañ ko tudde waaye ñoo bokk tur Moustapha la tudd lii sax ba tey musuma ko wax yaayam wala baayam wala nga gis nit nii rek xam ci moom lu bari loolu lépp coobari yàlla la doon doon am na koo xam ne mi ngi ci jataay bi dooy soxna su magam ñëw na ànd ak doom ne kii kat ànduk doom ji sax daa ñëw moom rek daa ne sama doom ji dañ koy may kilifa te dañ ne du faral di yor soxna ma bëgg nga listixaaral ma ñaanal ma mu yor ko ma ne ko loolu du jar ay listixaara nañ la wax rek li ciy am nga dem mooy dana ko yor am ak moom doom ju góor waaye su amee moom doom ju góor la ca des xamatuma ci dara léegi loolu mënuma ko ne bu amee doom ju góor da koy wàcc waaye loolu laa ci xam waaye ba nga ko jëlee loolu la ci suñu borom def benn doom bu góor la am moom mu wàccaat may nañ ko kaneen léegi ni nga doon xamee mbir yi lu bari ci coobare suñu borom te léegi mu woyeef ci yow nga xam ne man lu la ci gaare mën nga koo wax loolu itam damaa ñëw bis siyaare si mu daal ne ma lépp lu suñu borom jog ci coobareem ba feeñal ko ci yéen na ngeen ci teg seen tànk te njël njub gi def ko muy karaama gi daal di jàng bayit boobu suñ tuwaa wax ne karaamatul waliyu an laa yaasiya fi zahir wa batini in usiya daan ne lépp loo jóg ci may yàlla ba def ko nit mën naa jóg ci lëndëmu iblis def ko wala mu def lu ko dal daane kon daanaka amatul sens daane moom moo tax na ngeen def njub gi may karaama gi daane te mooy dëgg-dëgg karaama sax ndax moo tëtic ma daal di xam ma daal di gis ne ab yara ngi noonu ba tey xamit ne yàlla du lum la xamal rek pour nga wax ko la wala lum la wan pour nga wax ko la yu bari yoo xam ne nit di daan dikk wax la dara nii rek nga ne ko li ma lay wax bind ko te la ma koy wax du day ci coobare yàlla nit dikk ne sama nijaay damaa génnee place ba 800000 la ma jox te ay millions laa ko liggéeyal ay maa ngi seen te maa ngi moom rek la woon ma ne ko bindal li ma lay wax da nga dem ba di ko dimbali ci koo xam ne 800000 la jox kee yore million loolu boo amut kii doo ko gëm waaye dem na ba di ko dimbali day motori pompe yi nga ca ndox meeg yëpp ak di ko dimbali ci këram ak yëpp ndax yàlla daa wàccee kee yëkkati ko léegi loolu looy xam la suñu borom xamal na ko ci coobare waaye da ngay dem ba gisit ne léegi mbir yi nag du loo xam rek da nga ko war a wax wala loo gis da nga ko war da ngay loolu coobare yàlla la xañ na am na lu mu la jibloo jàngal yow waaye du pour ñëpp loolu da ngay gis sayxu bi ni mu la ciy yaraate ba nga xam ne loolu day mujj mel ne du dara ci yow loolu mooy tax yow doo doon kuy gis sa bopp bay moomale dara ci sa bopp yow waxuma laa ngay jël keneen di ko aj maanaam lii li ma jibloo ne mooy kuñ jaarale fii yow doo wax ne yàlla nga doo wax ne kenn yàlla la doo jël ciru yàlla doo jël ciru rasulullah doo jël ciru mag ñi baax ni tëdd kenn ko nekk da nga ko jox wàccuwaay te da nga xam fi nga war a teg sa tànk doo ëppal daal li ma bëgg a wax mooy doo ëppal li xew doo ci dal ko am kilifa gu mat kilifa ci bi ngay dox doo saaraan foo egg da lay orienté rek kon da ngay gis ne ñu ëppal ñu bari ñu di ko wax rek ñàkk kilifa gu mat kilifa moo leen yóbbee loolu muy ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir ahlu tasawuf bi mag ñi indee lislaam ba indi lislaam bi set ba yaree ci jàngale ci bind ci bañ fi jógee ñu nekk seen ginnaaw ñëpp góorgóorlu ca ñi feeñaat li leen dugal foofu mooy ñàkk kilifa gu mat kilifa ndax ñetti mbir a am li ñuy wax jébbulu ak jaayante ak jokk jébbulu jaam bi yàlla lay jébbal boppam subhanahu wa taala jaayante yaa ngi koy def sayxul murabbi bu mat lim doon bu mën a jàpp ci sa loxo yóbbu la ci suñu borom jokk nag yaa ngi koy def ak ki nga xam ne say maam ak say baay ci ay maamam ak i baayam ci lañ jokk woon Cheikh Ahmadul Khadim dafa misaale ne garab gu mag def ay bànqaas ak i car muy njaboot yi ak seex yi kenn ku ne boo xamee màgg da ngay gis ne sa baay bi ngi bokkoon ci kër sàngam sëñ diw sàngam doonoon sëriñam loolu di bunt di sa buntu ci sëriñ Tuubaa di buntu boo war a fonk te war maa ko te jox ko cër nga dem jox ko loola di ko rafetal di fa joxe sa addiya ngir jëmm sëriñ Tuubaa bu ñu wootee liggéey nga man ko te moo ci ngànt boo demee nga dem ngir jëmm yàlla ak rasulullah ak sëriñ Tuubaa ndax kooka léeg-léeg day mën a doon koo xam ne da nga ko fekk du la mënal dara ci wet googu léeg-léeg saaxir si sax du la ci du raw ndax léegi système bi la waaye nag su fekkoon da ngaa fekk mu boole ci nag mat li mu doon seyxul kaamil it day
benn xeer bu jëm ñaari da ngay jaayante ci moom te it jokk ga dafay nekk waaye rek su fekkee yow dëddu ci sa xel ci ne mën na laa yóbbu ci yàlla jokk ga ngay rafetal te muy dëgg ci yow te yàlla tax waaye la ditee da nga am boole sañ-sañu nag wut ko la womat ci suñu borom subhanahu wa taala anam gi ci des muy ñi nga xam ne moom dañoo yéesal ñi may wax ñëpp nag ci tarixa yi lañ génn ndax tarixa yi ñoom rek ñoo fi nekkoon maanaam ñi indi la leen muy wahabiste yu mel noonu ñu juddlu ci tarixa yi dem jàngi dikkaat indi beneen fikra di ko dundal ak di ci daxal koo ci topp doomu tarixa la kon ñoom lan moo leen dal mooy dañoo jàng ba jàpp ne seenum jàng fii ci réew mi am nañ ci ab yóbbal ñu am itti ju mag ju kawe ci bëgg a yokk seen xam-xam ba génn dem ne dañuy jàng fu mel noonu léeg-léeg xel da ci yomb daj lool fu mel ne Makkatal Mukarrama ndax symbole islam di fa nekk ak Madinatul Munawwara tax ñu bari génn dem jàngi fa waaye ñu bari bi ñuy dem di jàngi bu fekkee jàng nañ téere yi mag ñi taarif am nañ yóbbal bu doy sëkk ci tawxiid daanaka amul lu ñu leen di dolliwaat ci tawxiid ci école bi nga xam ne imaamul Ash'ari yi jàngale na mat na sëkk ndax yow boo ko seetloo ba nga juddoo rek nga tàmbali dégg ñuy wax yàlla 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 loolu ci nga xàmmee da nga ciy judd dégg ñuy wax rasulullahi nga gis mag ñi bëgg ko lool sopp ko lool jeex ci tàkk borom xam-xam yëpp taalif ci ay téere ñëpp bëgg ko di ko waxtaane ñëpp gëm yàlla di ko wax yow ci imaan ci nga judd tey bi nga jàngee jàng nga ci yóbbal bu doy sëkk waaye nag bi nga demee foofu ne da ngay dolli ci sa xam-xam fa nga fekk mbir moo xam ne moo la gaañ ndax dem nga ci réew moo xam ne nee nañ symbole islam la ndax fa la kaaba gi ne Madina nga ca ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk fa kon da ngay defe ne fa la lépp daje te da ngay defe ne la fa nekk lépp a mat te fekk loola callimeer lu am doole jaar na fa ba jàll dafa nekkoon dëgg ak ña fa nekkoon dëgg ñu ci bari raaf nañ leen nangootuñ sax ku tudd seenu tur ba Ali Saoud ñëwee ñoom politique bi ñu def mooy loolu comme xam nañ Màkka ni bindoo nag symbole islam la mu ñoo ñàkk wetu diine luñ ci taxawal loolu moo lënkale seen digganteeg Muhammad ibn Abdul Wahhab mu mel ne moo taxee wetu diine te fekk lañ bëgg rek lay def la leen ñuru ci mbir mi lépp ñu génnee ko ci nga xam ne duñ nangu kenn tudd lu jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina ci njabootam wala ci ahlul bayt lépp luy ñuru barke wala luy tax ñu bàyyi xel xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam rek loolu lépp dañ ko effacé ba kenn sax ñëmewutu taxaw naan ab sërif laa boobu liñ bëgg mooy farloolu ci xel yi 100% l'islam boo xam ne léegi day mel ne kenn moomu ko dañ naan yonente bi ab yonente la rek comme ni yàlla yónni woon ñeneen waaye duñ jëmmal dara ci ginnaawam ndax léegi loolu mooy tax liñ bëgg samp ñoom taxaw ndax ñoom duñu ay sërif duñu sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la suñu borom yónni woon suñu borom tam barkeel ak njabootam bàyyi leen ginnaaw ñu taxaw ginnaawam def ca lañ mën lépp nit ñi bëgg leen sopp leen ngir rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ngir ñu sopp liñ bëgg a samp nag faawaloon ñu raaf ko ci xeli nit ñi ak seeni xol mu indi politique loolu lépp ñu koy dàq ba lépp lu jub loolu daanaka moo di dàq gàmm gi yéeg yooyu yëpp ngir loolu mën a dañ ci xeli nit ñi daal di indi laneen yow nag daal dikk na cëpp ne da ngay jàng si fekk laneen a fene laneen loolee fa nekk rek lañ def ci sa bopp nag dugal ci kóob moo xam ne dafa fees dell nga dellu si ak sam xel moo xam ne defe nga ne li nga indi mooy dëgg yow moo ci dund gi nga ko bëgg a dund waaye jàpp nga ne sax nit ñi da nga leen a war a woo ci li nga nekk ba da cee def say daxaw foo toll fekk ba ngay dem amoon nga yóbbal bu ma sëkk ci taw bi te loolu ñenn rek la dal waaye du mbooleem ña fa demoon la dal ndax am na ñu fa jàng ba dem fa dolli ko njàng bu baax te bañ delsee seen iman manki wut seen islam manki wut seen ihsaan manki wut nañ bëgg woon rasulullahi ak fañ ko teg dara sëpp ko ci ñooñu nag loolu mooy li leen gaañ dañoo dellu si fekk yàq nañ lu bari ñoom ci seen pas-pas ñu daal tàmbali xeeb seen mag ñi nga xam ne ñoo leen toqi woon ci laa ilaha illallah ba ngay xàmme rek nga tàmbaloon di xàmme ci yàlla yàlla ak yonente bi ñu di ko waxtaane ak di ko dund nga jàpp ne ñoom ay musrikoon lañ liñ nekk buñ ci faadoo sax du mucc tàmbali di def say daxwa di ci woo nit ñi waaye fii de béréb boo xam ne suñu borom li mu fi barkeel mooy tasawuf
ahlu tasawuf rek ñoo mën a am mbooloo fii ci Sénégal loolu la fi yàlla barkeel yàgg nañ fi lool waaye daanaka du tax ñu am sax maanaam 5 pour cent ci Sénégalais yi li ci ëpp ay làkkat la ñu doon yoo xam ne ci région bi ci li ñu wër la ñuy jógee ay Malais Gambie di ay nit ñu baax ñu bëgg yonente bi boo leen ci dañ ci yomb nax lool ndax seenu baax ak seenu bëgg lu baax daanaka bon tàntoon téeméer ñi yoo xool maanaam juróom-ñett fukk yëpp ay duñ doon wolof duñ doon ay sénégalais yu dëkk fii waaye yu dëkk fii lu bari sax na ci ñoom loo xam ne wëlbati leen yomb moo tax bu ñu dikk di la ñor ji ci njëlbéen gi dañuy mel ne koo xam ne dañu lay laabiire dañuy mel ne koo xam ne dafa yor lampe pétrole yooyu lampe pétrole yi yooyu nga xam ne moom la ñuy niite di la niite naan la kaay jaar nii lii mooy alxuraan lii mooy sunna ñëwal fekk boo ñëwee egsi nag lampe boobu lay ubbi sotti la pétrole bi taal ndax léegi bi mu lay woo du tudd say kilifa du ci wax dara dalay ñim gis ci tarixa bi ñu xaw a di wax lu ñu wërta wax ak di ko def ñooñu lañuy jël àtt ci tarixa bépp saboté tarixa bi wane ne nekkuñ ci dara ay musrikoon lañu lii mooy alxuraan lii mooy sunna di la daawa ba nga ñëw soo ñëwee nag la ñu doon a jublu nag ci say kilifa tàmbali bëgg di leen felet di la wax ci ñoom yu bari yoo xam ne dara wéru ci duñ ci waaye yonente bi sax dañ cey egg di wàññi ay barkeem di bëgg di jéem di wàññi sax te duñ ko man ci ay barkeem ak i darajaam ak i tawasulaat yu bari ñu koy tàmbali di daal yàlla sax dañ cey egg daanaka yàlla dañ koy bëgg a def jirmu ne la ko amee loxo la ko amee tànk la mel ni dañ koy nekk na ci béréb boo xam ne boo eggoon da ngay war a fekk mu ne sëmmu toog kon su boobaa ñu ngi lay gaañ te yëgoo ko xeetloo ñu la nit yàlla yi nga xam ne xam leen ak dund ci seen keppaar ak topp ci seenum njàngaleem day tax a mucc tey ak ëllëg tax nañ ba ñooñu rot ci sa bët nga xeeb leen yemuñ ci waaye ngay gis ay négatif yu lay wan ci ñoom te fekk dara wéru ci te loolu dafa bokk ci li waral mujj gu ñaaw te Cheikh Ahmadul Khadim wax na ko ci Masaalikul Jinaan bi muy lim li waral mujj gu ñaaw nee na bokk na ca di dugg ci mbirum awliyaaw yi di leen inkaar wa minhu kun illa yaza israi waqiatun fi sha'ni al awliyaai wa misluhu takzibuhum fi battatam fihim min al asraari min muuli niam daan ni qultu fala yunkiru sha'nuhum abad illa balidun aw fatinun soo xasab te dama leen di considéré ci fatinun soo xasab nee na bokk na ci li waral mujj gu ñaaw dugg ci mbirum awliyaaw yi di leen wedde ci ay secret ak mbóot yu leen yàlla ubbil te xamoo ko daane nag doo fekk kenn di leen weddi ku dul ku gàtt xel wala ku am xel te añaan li ngay gis nag mooy dañoo am xel dañoo añaan waaye gëttuñu xel ndax jàng nañ fa kayfa yunkiru lazi qad inqata min al wara lizil wara ma al wara nee na nan la ñuy weddee koo xam ne daa bàyyi ñëpp ak lépp ak fépp jëm ci yàlla mi borom mbindee fi ba suñu borom defal ko la ko soob aw kayfa yunkiru lazi taqal ilah xaqa tuqaatihi wa xaalafu hawa ndaka lañ di weddee koo xam ne dafa ragal yàlla dëgg ragal yàlla ju yóbbu bakkanam bëri bànneexam ba làq ci suñu borom ay may mu di ko wax ngir sant yàlla nga di ko wedd aw kayfa yunkiru lazi tawalla rabbul baraya lu mu waxee ci bay bi aw kayfa yunkiru lazi tawalla aw kayfa yunkiru lazi tawalla maanaam max naa ne mooy nan la ñuy weddee koo xam ne yàlla ci boppam dafa méngoo ay mbiram rabbul baraya jalla waaw kay yàlla ci boppam dafa méngoo ay mbiram xaritoo ko taf ko ci boppam kooku la muy woote ci ne yàlla dafa koo may ak daf ko defal nuñ koy weddee waaw wa anhu tarada cheytaani yàlla mi nga xam ne moo leen dàqal seytaane sori leen lépp luy njàqare ak tiis yëmu ci waaye mukaashifan lahu muxaddaraati ulumihi wa kulli sirriyaati yeneen ñooñu nga xam ne suñu borom daf leen a notloo seen bakkan da leen a jàppale bañ not seen bakkan ak seen bànneex bàyyi lépp jiblu suñu borom day ne ubbil leen ay kiiraayu xam-xamam ñoril leen balaane xam-xamam ak i secret ñu xam lu baree bare ci suñu borom am lu baree bare ci suñu borom man lu baree bare loolu yàlla man loo ñu cay wax ngir sant yàlla ak di ci jëf ngir daruriya ñooñu nee na nan lañu leen di weddee ak di leen xel kalaamuhum isaa dahaaka yaa balid fa qul kama xaala zaki abdul wadud
kalaamul awliyaa lastu afhamu ana wa hum huwa nee na seen mbir bu la jaaxalee waxal rek la Abdul Wadud waxoon nee na awliyaa yi daal ñoom ñooma man duma ñoom seeni wax kenn mënu ko comprendre te loolu mooy li am nit yàlla li ñu wax ci seen xalima di ko bind sëñ Tuubaa laa ci jël misaal rek ndax boo ko waxee wax nga ñëpp li ñuy wax lépp ci lum ne suñ borom da ko koo man loo day lu wér lum ne suñ borom da ko koo may day lu wér lum ne suñ borom da ko koo dig day lu wér te képp ku xool fi mu jaar yàlla da nga xam ne dara jomb ko ci yàlla waaye ngay xeeb nit yàlla ku yàlla gërëm koo xam ne wax na ko nee na fal i'tiqaadu fihim wilaaya nee na nit yàlla yi nga am ci moom pas-pas bu rafet loolu may yàlla lay jur ci yow waaye wal intiqaadu minhum nag jinaaya critique nag jëme ci ñoom nee na loolu tooñaangee te alkandi rekk ci fekk ab jàmm kon li war mooy fii ci Sénégal dañu doyoon nañu am tegtal bu leer ci ne Serigne Touba te bu ma ko waxee li ma wax rek yóbbaale na ñëpp lépp tegtal bu leer ci ne lépp lu woote ci boromam ne boromam a ko may wala moo ko defal wér na mooy ragal gëm ragal yàlla ak jox gëm cër suñu borom subhanahu wa taala te dundam gépp yàlla jaral ko génn këram bàyyi njabootam ay at mu nekk ko ci loxoy ay noonu ngir jëm yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan ne maa ngi sant suñu borom subhanahu wa taala ci bi ma saxalee ci sama it jëpp man nekk ko ci sax ci ay farataam ak i sunnaam ba demee ci Matlabul Fawzayni noonu la ko ubbee alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan maa ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy borom xéewal yi ci may gi ma may ba ëmma jënn it judul sax ci ay farataam ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñooñu boo bëggee wax ne ñoom ñoo wàcc sunna wala ñoom ñoo nekk ci laneen yow yaa war a xoolaat ci li nga nekk lan la yaa war a xoolaat li nga gëm lan la ak wan yoon nga nekk kon booy xool ñaari anam yooyu li ngay gis mooy ñi nga xam ne dañuy làmbatu lu baax te duñ ko teg ci yoon duñ ci am kilifa ku mat kilifa daal di jël lu baax di sikkar rek wala ñuy jàngale ba seen xel xaw a jaxasoo bañ egg ci wax lu bari lu ñu wër ta wax wala ñu koy def loolu ñooñu la gën mooy ñu wut kilifa te bu ñu amee kilifa gu mat kilifa ñu déggal ñi nga xam ne ñu génn it weddi ahlu tasawuf di ca wax lu bari lu ñu wër ta wax ñu xam ne loolu yoonu alkana la ñu jéem a dëpp ñun de ñu ngi leen di woo ci loolu te yërmande rek a tax xam ne ñi fi nekkoon di liggéeyal yàlla sonn nañu lool ca lañ doon def seenu bëgg rasulullah kenn waru ko nattable mag ñi baax ñi fenn ku ne taalif na ci yonent bi lu mu mën ci tagg ko ak julli ci moom rawatina Cheikh Ahmadul Khadim da ngay xool ba yàgg nga jàpp ne sax keneen ku nekk faneen moo waroon yomba nax ci loolu waaye ku dëkk ci màgge fi moom maanaam ci bëgg yàlla ak yonent bi moom loolu kenn mënu cee gëmloo mel na mag ne meloon na ci naneen ba nga war koo gëm te loolu soriwuta am moo tax ma wax ne li ci ëpp ci ñi nga xam ne ñoom lañuy jot a ñor bi boo leen xoolee ci ëpp dëkkuñ ci réew mi waaye ñi fi dëkk ñoom xam nañu xàmmee nañ te ñu ngi góorgóorlu ci li nga xam ne fekkoon nañ seen am nekk ci te muy ak dëgg di ak njub loolu nag yàlla nañu ci suñu borom subhanahu wa taala gën a dëgëral bu baax kon kii ñuy màggal di ko dundal ak guddee muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yoon wa nga xam ne moom la rëddoon nañ gëm te wóolu te dëggal ci ne yoon woowu rek la ñu Cheikh Ahmadul Khadim teg loolu la bind ci ay téeréem loolu la yar ña nga xam ne ñoom la doon dundal teyit loolu la defoon ci ñoom teyit loola ca la ñu nekk ba tey kon ñi sant yàlla bu baax di julli ci moom di ñaan suñu borom dolli ay darajaam ak i martabaam ak i leeram moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan Cheikh Ahmadul Khadim suñu borom dolli ay darajaam ak i maqaamam ak i leeram ci darajey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan Serigne Mbacke Abdullahi suñu borom guddal fanam yokk wéram yokk ay maqaamam ak i leeram ak i darajaam ci darajey Cheikh Ahmadul Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.